mangi nakarlu ñaari mbir yi nga xamne xewna ci aduna bi moy xalé yi jëf yu bon yi ñu ñëkëti diko def ci internet bi di saga wante di waxante lu bon jëme ko nak fo xamne moy crédit diiné yi jëme ko ci mag ñu bax ni lolu kep ku ko ci watandiku wut martaba dana dal ci sa compte dana fuddu sa ndig ak ko mëna doon mag ñi ñofi nekkon kando ci yalla sen kando go kenn mënu ko yaq te inshallah kenn duko mëna yaq.